asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi topp programme Touba Khidma TV seen émission doxantu di am émission bi am ci Touba Khidma TV di ko tax a jóg nag mooy doxantu ci daara yi wala daayira yi wala barabu liggéeykaay yi ngir seq ak ñoom ay kaddu ci ni nga xam ne noonu la yore seen daara tey jii nag ñu seet si daara Cheikhul Khadim Serigne Cheikhouna Sow nekk jëwriñ ji di yëngu ci njàngaleem alxuraanu karim fii ci Touba Daarul Minam Touba Khidma TV nag seet si ko ngir seq ak moom ay kaddu ci ni nga xam ne noonu la yore daara ji kon ngeen topp ñu seq ak moom ay kaddu ci ni nga xam ne noonu la yore daara ji. bismillahir rahmanir rahim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas min sarril waswaasi annaas alladhi yuwaswisu fi suduurin naas mina jinnati wan naas sadaqallahul aziim. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. bismillahir rahmaanir rahiim. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقون صدق الله العظيم. jërë ngeen jëf comme ni ñu la ko doon bindee léegi rek ci daara ji nga xam ne fi la nekk muy daara Cheikhul Khadim ñu tawoon nag jëwriñ ñi nag di Serigne Cheikhouna Sow ngir seq ak may kaddu ci ni nga xam ne noonu la yore daara ji waaye laata loolu nga jox mu nuyoo ak mbokk taalibe yi. nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah
sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen baal wax di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu jéggal waaye di ndokkeel waa Touba Xidma ci seet si gi nga xam ne moom lañ seet si daara ji di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex ak ngërëm lu yaatu ci barkeb Serigne Touba barkeb alxuraanu karim. Serigne Cheikhouna Sow tey ñu ngi fii ci daara Cheikhul Khadim suñu bëggoon a xam kan ma Serigne Cheikhouna Sow ci tënk bu gàtt nañu ko tënkalee. waaw jërëjëf sëñ bi waaw Cheikhouna dem ndonga la boo xam ne taalibe Serigne Touba la fii ci dëkk bi fi la defee lépp muy Touba ñu tëddee ko Serigne Touba Khadimu Rasoul fi la jànge fi la defee lépp ay waajuram it fi la ñu dëkk ci dëkk bi nga xam ne fi laa cosaanu daal doon nag ndonga loo xam ne ci téere bi ci lay yëngu ginnaaw ba mu ci nappee amaat ci ndigal di ko tasaarewaat comme ni ko Serigne Touba bëgg woon Serigne bi. ñu fekk la fii nga jàngale alxuraani karim si biir kàddu wax nga léegi ne da nga koo jàng pare soo koy jàngale suñu bëggoon a xam fi nga ko jàngee ak kañ nga ko jàng ak yooyu. waaw Serigne Cheikhouna sëñ bi ñu ngi lay siyaar baax a baax waaye alxuraan ñu ngi ko jàngee fii ci Touba ci ku ñu wax sëñ Alhaji Diagne nekkoon fii ci Touba Darul Minan donte nag mas nañoo jaar ci benn école arabe waaye taxul ñu yàgg fa bi ñu fa defee tuuti lañ fa jógee dem ci daara jooju fa la ñu jàngee ba suñu njàng noppi fa la xam-xamit fa lañ ko jàngee donte nag doon nañ waraat ci dëkk bi di yokk suñu xam-xam ci wàllu majalis fépp fu ñu dégg majalis rek dem fa jàng fa xam-xam ginnaaw ba ñu noppee nag ci lañu ki ñu doon jàngal joxaat ñu ndigal ñu samp daara ji di wéyal liggéey ba comme nañ ko doon sàkkoo ca birab boobu sëñ bi. lan moo la dugal ci njàngum alxuraani karim. waaw li ñu ci dugal mooy gis ne di bëgg-bëggu Serigne Touba dañoo settantal gis ne Serigne Touba li mu wax ne ci alxuraan wax ko ci leen nee na toolam mooy alxuraan bustaani kitaabullah te suñu xemmem def gépp mooy liggéey Serigne Touba bi ñu xoolee nag gis ne Serigne Touba moom bëgg-bëggam yëpp ci alxuraan la ko tegoon loolu moo ñu dëgg poussé ci jàngal alxuraan ngir liggéey ci Serigne Touba Serigne bi. nga door ko man année nga ko dooroon. waaw daara ji ñu ngi ko sos ci yaakaar naa 2014 ci lañ ko sos su ma juumut. booba ak léegi nii ñaara ñoo fi mokkal. waaw lim bi fi mokkale bari na lool bu dee ci ay jigéen ak ci ay góor waaye at mu ci nekk danañu génnee ñu fi mokkale yoo xam ne fi mu doon nii daanaka duñ ko say di takk sa waaye lim bu bari daal mokkale nañ fi alxuraan rawatina nag biñ ko sosee ak léegi diir bi tamit diir bu gàtt la waaye boobaak tey ay gone yu bëree bëri rawatina ci wàllu jigéen ñi ngi fi mokkal alxuraan karim. ñu fekk fi ay sëriñ daara ak yaa seedaay yoo xam ne ñuy jàngale ñooñu ci daara lañ jàngee ba commencé jàngale wala dañoo leen jël di leen fay ñu leen jàngal. waaw ñi nga gis ñëpp ñuy jàngale fii ci daara ji fi la ñu jàngee ba wat alxuraan wëlbati ko di jàngalewaat ci daara ji yàlla dogal na daara ji moom amagul benn jàngalekat boo xam da koo jëli ca bitti indi ko maanaam ñim formé bañ doon ay sëñ daara ñoo ñu wëlbati ko waat di jàngale ci biir daara ji waaye sëñ Cheikhouna loolu am na solo de. waaw ñi fi nekk ñëpp moom fi la ñu jàngee ñu sant yàlla bu baax a baax rek. loolu dafa am formation jàngale booy dafa la jàngal alxuraan rek ngay def. waaw dañuy jàngal alxuraan rek waaye gone gi ni ñu koy jàngalee ci forme bi ñu koy jàngalee te am ci moom yaakaar ne kii mën naa mën alxuraan mën naa jàngalewaat kii wut da ngay gis gone ndaw léeg-léeg da ngay jàngale ba mu yàgg nga teg ko sa wet di ko teellu loolu lépp ay xeetu formation la boo xam ne da ngay jëmbat gone gi pour boo fi néewutoon baa mu yor gone boo liggéey ni nga doxalee ak moom dana ko mën a doxalee ak keneen ku mu yor moo tax daanaka ñu ci bari laataa ñu jàngal alxuraan ñi ngi doon teel ñu baree bari ci daara ji moo tax bi ñu yoree gone yi di jàngal loolu du leen jaaxal ginnaaw bi ñu wattu alxuraan ba noppi. nga gis ñoo xam ne moom it dañuy commencé njàng mi laataa bu ñu wàccee rek bàyyi loolu moom ban seetlu nga ci gis moom. waaw loolu moo bari lool te it jamono ji daanaka suñu daara ji loolu dafay faral di feeñ day gis gone goo xam ne day mën a mën alxuraan lool waaye day wàcc rek ay waajuram yóbbu ko ci nasaraan bi am na sax ñoo xam ne loolu rek lañ yàkkam ci gone ngir ñu ne wàcc na ngir mu dem jàngi nasaraan loolu daanaka du sama daara yëpp rek mën nga ne dañ koy jàmbat waaye fii moom bokk na ci rawatina ci wàllu góor ñi day gis koo xam ne bu ko ay waajuram bàyyi woon diir bu gàtt mu jàng ko mokk alxuraan ñu rocce ko ca daara ja dem yóbbu ca nasaraan ba te loolu day gaar lu bare ci daara ji te gis ko yoo xam ne bu yàggu rek am na ci gone goo xam bi école bi tijjee ren nii waroon naa bokk ci programme ci ren ñi nga xam ne ci ñu war a génn ci ñu mokkal la doon waaye bi école tijjee ci lañ koy waajuram yóbbu ci nasaraan ba te loolu day gàllankoor lu bare ci daara yi sëriñ bi. programme jàng mi nu mu demee. waaw ñun suñu programme moom dañoo tënk ci ni gone gi jàngee maanaam ci fer iji bi dañ koo tënk ci ab iji boo xam ne ci ñeenti weer gone gi bu fekkee neex na xel du ko jéggi mën naa bañ a dégg ñeenti weer juróom weer mu fer iji su feree iji programme bi yow mooy alxuraan ni mu koy jàngee mooy day jàng bind di jàng wet di jàng nafar bind bi su fekkee ne xelam daa toll ci jël ñaari bind kooka da nga koy jëlal ñaari bind am na ci gone yoo xam mën nañoo jël sumun
ki jël sumun ki toll ci mën a jël sumun kooku day sumun bi lay jël sumun boobu nga xam ne mooy bindam moom lay tari wet boole koog ñaari isib yi sës ci bind ci bi weesu woon mu ngoon ngeen mu tari nafaram nga xam ne boo xoolee programme bi daal bis bi lépp boo xoolee li nga jàng ci bis bépp da nga ko tari ci bis bala nga wàcc te day woyof ci ki lay teel nga xam ne programme bu baax la boo xam ne gone gi diir bu néew ci lay jàng mën a mokkal Alxuraan sëñ bi. macha allah sëñ Cheikhouna yéen ñi topp programme Touba Xidma tey ñi ngi fii ci Darou Minam seet si Serigne Cheikhouna Sow ngir seq moom ay kaddu Serigne Cheikhouna Sow suñu bëggoon a xam ba xam daara ji dañ ci boole fànku arab wala Alxuraan rek ngay jàngale. waaw daara ji nag moom Alxuraan rek la ñuy jàngale ak xam-xamu diine yi moo dem téere xam-xam yi Serigne Touba taalif ak téere yi mag ñi nga xam ne doon nañ ko jàng lu ci mel ne Risaala lu ci mel ne yéen téere xam-xam yëpp ndax ñii di jàngale muy suñu jàngal ko yëpp bu noppee ginnaaw takkusaan gi noonu la ñuy wëlbatikoo di tëral seen téere xam-xam waaye nag ci Alxuraan ak xam-xam rek lañ fi jàngale waaye bu dee yenn fànn yi ci des tàmbali ñu ko jàngale Serigne bi. lan moo sa yitte isaan tool nii. yitte ji dëgg-dëgg mooy yokk daara ji ba mu yokk ñu toll nii sax daara ji mi ngi ci ñetti daara muy daara Seexul Xadiim am na jeneen juñ ubbi yoo xam ne mi ngi ci ñaari Baay Faal yooyu tàmbali nañ fa programme biñ bëgg bi tàmbale fii mooy wéy waaye boobu itam dëggoon nañ mu dem ba doon internat boo xam ne wane dañ fay féete programme ba it moog bii rek benn la waaye ñoom buñ xasee xëy suba foofu la ñuy yend ba ginnaaw gee te la ñuy doog wàcc fa lañ leen yitte añ duñ yalwaan duñ génn nag moom am na jeneen ju suñu sës ak moom it foofu la nekk moom itam jenn ji sama rakk moo fa nekk ku ñuy wax mbay saw bi ci des ku ñuy wax Serigne Fallou Kanté ñoom ñëpp ci daara ji fi la ñu génne ñu wëlbatikuwaat sosaat yooyu daara ngir ne béréb bi xat na te doomi julli ñi nit ñi bëgg a am alxuraan te alxuraan nit ki da ko war a jàng ci ak dal moo tax ñu sos yooyu béréb ngir gën a mën a jekku liggéey bi bu baax a baax Serigne bi. ndax daara dafa am ñuy fanaan wala ñëpp dañuy ñibbi. waaw mel na nag fi ñu toll nii ñi fi nekk ñëpp dañuy wàcc di ñibbi am na ci nag ay benn yu fanaan yoo xam comme sa jarbaat wala ñuy sës ci yow ñoo xam ne léeg-léeg moom dañuy féete ci daara ji waaye taxu leen a bari lool ñi ci ëpp daal dañuy jàng di wàcc di ñibbi Serigne bi. daara ji moom dafa am fay wala. waaw fu ñu toll nii nag am na luñ ci laaj waaye loola taxut ñu koy tuddee fay dëgg-dëgg ndax boo xoolee liñ ciy laaj léewu néew la ñaari téeméer rek lañ ciy laaj. kon ñaari téeméer ndaw na de loolu moom baax na mën na laaj réew. waaw loolu nag liñ jublu mooy li sëñ bi bëggoon ci dëkkam bi rek am man ñëpp kenn ku ci nekk mën a am la sëñ bi bëgg maanaam ci sa doom jàng te doo am benn fitna ndax suñ ko mënoon yéene ji mooy jàngal la ba nga mokkal te doo ñëkkati benn dërëm joxe ko waaye nag day am loo xam ne boo ko yoree faaw am na lu lay war loola moo tax ñu ciy laaj liñ ciy laaj waaye moom duñ ko tudde ak fay li ñu bëgg daal mooy jëmbat bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa ndax faaw day am waaye nag yéen la yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy amal bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa boobu fii ci dëkk bi ndax loolu rek la fi bëggoon kon loolu rek mooy sunu yéene ci dëkk bi waaye du luñ ciy laaj nit ki te laaj googu ñu ciy laaj sax léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne dañ leen koy teggil di wàcc leex ngir jëm yàlla kese ndax gis nañ ni ñaar téeméer yooyu day diis ci ñoom mën naa am duñ ko mën te it buñ ko amut duñ mën a jàng kon nag jàng moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon war naa yomb Tuubaa ngoo xam ne nga ak ki am jàng ki amul jàng loolu rek mooy sunu yéene sëriñ bi. am na solo lool de ndax wax dëgg yàlla kenn ku ne li ngay liggéey ci nga bëgg si turoo te fay gi gën a fay moom mooy jàngum alxuraan ñu lay fay moom loolu moom yaakaar naa tawfeex la léegi nag da ngay gis léeg-léeg parents yi daanaka seen sëriñ daara sax bu dóoree sax seen doom ñu jaga-jaga di ànd ak moom ñëw te ñu xam ne alxuraan moom yéen sallallahu alayhi wasallam ñu wàcc sax yombut ci moom ndax xaw naa daj coono laata ma koy am lay wax ci loolu noonu. loolu it sëriñ bi mooy réere gu nit ñi réere alxuraanul karim ndax xam nga ne moom ci aw mettit la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee kon nag nit ñi mënu koo am ci ak yomb donte nag jamono dox na bañ gën a jekku alxuraanul karim nga xam ne dañ ko daa jàng ci fukki at ak ñaar jàpp fukk ak ñett léegi ñeentaat ñu ko ci jàng kon day gis ne jekku nañ téere bi waaye liñ ko jekki-jekku taxut nit ñi xam dëgg-dëgg ay dayo bi alxuraan am ndax léeg-léeg nga gis aw dàll dong da ngay gis waajur woo xam day ñëw fii di ko agsi wala mu koy mu ci wax yoo xam ne doy na waar kon loolu it lépp waajur war naa xam dëgg-dëgg dayo bi te loolu li ñu ko yóbbee mooy ñàkk jàng gu nit ñi ñàkk jàng nga xam ne aw dàll képp da ngay gis koo xam da koy jaral jóge kër ba kër ñëw di agsi ngir dallu doomu réer wala mu jaawale ci biir daal te xam nga mbooloo fuñ dajaloo léeg-léeg du mën a ñàkk yu mel noonu waaye buñ xamoon daye bi alxuraan am yu mel noonu moom duñ ko di kii ndax buñ xoolee ci seen bopp rek gone yi alxamis ak ajuma gi ñuy def ak ñoom dañuy yàkkam di gaawu jot bañ dem suñ daara bi nag dëkk ak gone gi su semaine bépp mu koy nekk ak moom te yor ay yitteem waaye du doxee dara ngir gone yi kon loolu rek war nga caa xool boo xawlut sa digg ak sa borom boo xawlut sa digg ak téere bi ba lépp loo xam ne gaar na ci sa doom ca daara ji nga mën ko bu rawatina wàllu dóor ndax léeg-léeg boo gisee sax jàng métteetut ndax dóoretuñu dóore bu tax ñuy wax dóore daa rek man dinaa dugg sama mbaan ba génn nuyu nudd ab yaar sax du ma gis baa ma koy daal waaw tey teewut lañ bëgg lépp dañ ko am ci gone gi sëriñ bi
ñu ñëw ci buntu bi fekk ci ngi bind ci daara Cheikhul Khadim kan moo ko tuddee Cheikhul Khadim. waaw daara ji ñun ñoo ko tuddee Cheikhul Khadim ndax suñu yéene dañoo bi ñuy nekk tuut tàng dañ ko daa waxatu daa faral di wax ne ñun de suñu mébét mooy lu am njariñ ñu tuddee ko Cheikhul Khadim waaye fekk yàlla dogal liñ njëkk a taxawal ci kaw suuf dañ jàpp ne bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa la mooy daara ji ñu daal ko askanale Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu tuddee ko daara Cheikhul Khadim. lan nga bëggoon jàllale loo xam ne laajuma la ko. waaw waaye it suñu yéene dëgg-dëgg mooy fexe ba daara ji am biiram bu boppam loolu doon na suñu mébét boo xam ne moom bëgg nañ wax daara moom ci biir kër gi la ne xam nga kër ak daara léeg-léeg jaxasoo ga dana xaw a doy waar ndax na nga bëgg a jekkoo yar ba ca wàllu gone léeg-léeg mu jafe kon nag birab boo xam ne daara Cheikhul Khadim moo koy moom ngir yem bëgg ak mébét yi mu bëgg ak yéene ji mu bëgg lépp ci dongo yi ngir mën ko am ndax bëggoon nañu yaru ni Sëriñ Tuubaa bëggoon ñu yar ko ak gone te léeg-léeg loola li la koy may dëgg-dëgg nag mooy nga am birab bu yaatu boo xam ne la nga fa bëgg lépp da nga ko mën a def ci gone gi jàngal ko yar ko wàllu addina ak wàllu àllaaxiraam lépp mu xam ko peeg goo xam ne dara du ko mën a sopp bu génnee ci daara yi léegi lii suñ jafe-jafe mooy dañuy gis gone yi dañuy gaaw mokkal lool alxuraan waaye suñu génnee mel neneen loolu it loolu doon suñu yitte la ñun fexe ba waaw ci fépp la moom daanaka daa tasaaroo loolu it nag ñun lu ñuy xeex la lool ngir fexe ba gone gi ngi mën alxuraan su génnee fexe ba am ci lu mu jàpp te loolu nag li la ko may daara jàpp espace bi yaatu boo xam ne mboolem li ñu soxla ci bit yow da nga ko programme ci sa biir daara di ko jàngal gone gi di ko xamal ci wàllu addina su ko defee su génnee kooko soppi ko ndax lam waroon a xam lépp dana ko xam ci biir daara ji ba feneen du fa dem di fa xamluwaat leneen luñ koy soppee sëriñ bi loolu lépp suñu yéene la ak suñu bëgg-bëgg boo xam ne su ko daara ji amee béréb boppam bu yaatu yéene jooju ak pas-pas boobu suñu borom mën na koo sottal sëriñ bi. soññee rek ci ñi saxu alxuraan karim rek. waaw xanaa di leen gën a ñaaxal bu baax a baax ndax ñi ngi ci yeewu alhamdulilahi rabbil alamin yàlla na gën a yokk waaye suñ xamoon dëggi téere bi ak daye ji ko suñu borom jox ak suñu yaakaari tey ak ëllëg nga xam ne dëkkam bi loolu képp moo taxoon mu sos ko muy jàng ak jàngale danañ gën a wattuwaat alxuraan danañ ko gën a warmaal danañ ko gën a waggar ndax lu mu xool ba ne mooy sama tool muy bustaani kitaabullah ne sama tool mooy alxuraanu karim kon nag képp koo xam ne xëyoo ca tool ba ñi cey xëy ñëpp war nga leen caa jàppale ci sa kéemtalaay kàttan jàppale daara du yëkkati alal di ca def dégg nga du loolu kese mën nga am xel mu rafet ca daara ca dem joxe ko mën nga am basang mën nga am li nga xam ne leer na dongo yi dañ koy soxlawoo yow wëlbati ko ca daara ji di leen ci jàppale ngir jëm yàlla boo gisee Touba ci kanam seen booli ndey daara yi ñu def jàppale la daara yu daal yalwaan yu bëree bëri yoo xam ne daanaka tey wàññeeku na ba gone yi mi ngi jàng normal ci biir daara ji su añ jotee day jël boolam yóbbu kër ndey daaram ñu tibbal ko mu indiwaat xéewlu wëlbati ko waat dem ca daara jàng loolu nag su yaatu woon ci kër yëpp ñëpp maase ko def li ñuy jàmbat ci yalwaan beeg gone yi taxawaalu yëpp dana saafaroo kon lii jëmbat alxuraan du ñi ca nekk kepp yàlla nag moo xam ne moo ko wattu te moo ko wàccee te moo koy dàmm sàmm googu nag faaw rek day am kon nag nañu bokk ca biir sàmm googu yéen tamit wax ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan mën a wëlbatiku di ko jàngalewaat kon nag ki bëgg a bokk ci ñu baax ñooñu ki bëgg a bokk ci ñi gën ñooñu donte jàngalewut alxuraan nay fexe ba ñax xam di dem ca daara ji su ëllëgee fu ñooñu jëm moom dana fa jëm kon daal li may wax nit ñi muy ñu góorgóorluwaat rawatina na ñun ñi dëkk Serigne Touba ci dëkkam bi te xam ne li ko ñoroon mooy jàng ak jàngale te mag mu baax daana wax ne keneen su ma doonaatoon mag dem jàngi am ndaw lu mat a dem jàngi te yóbbu ko ca daara ji la wax wérut waaye nag ku ne woon su ma amoon def ca daara ja dégg nga waaye yaa ngi yor loo xam ne leer na ne daara ja mën na ko donte amoo am bu bari waaye la nga tollool defoo ko ca soo amoon lu bari doo ko def ca daara ja kon daal ne nit ñi góorgóorlu bàyyiwaat ak xel alxuraan bàyyiwaat xel daara ndax daara yu bari bu nawet ñëwee njàng mu baax duñ ko jàng ndax nawet bi baar yi senn dégg nga ndox di ak basang yu ñu toog yu bëree bëri yoo xam ne daara yi ngi koy dund rawatina fii dëkk Sëriñ Tuubaa bi te loolu war naa jeex ci dëkk bi moom dëkk bi moom da wax ne ñi fi yëngu ci alxuraan ñoo waroon a gën a tedd ñoo waroon a gën a yëkkatiku te loolu mooy bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa te loolu mooy ndamul waa Tuubaa it loolu na ñëpp bàyyi xel suñ jàppalee Tuubaa ca kanam daal dana gën a yaatu bu baax a baax ndax ñoom ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax suñ amoon kenn yu mel noonu daara dana gën a yëkkatiku dana gën a jëm ci kanam sëriñ bi loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel julli ñëpp rek rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ak Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Serigne Cheikhouna ci kàddu yi am solo lool jërëjëf yéen ñu topp programme Touba Xidma xanaa nga joxe adresse bi rek ak numéro téléphone bi la nit ñi mën a jotee. daara ji mu ngi fii ci Darou Minane commune Serigne Cheikh route bi nga xam ne moo jëm Darou Minane kër Serigne Mountakha daara ji waxtu wu ci nekk soo ñëwee da nga fi fekk ndax mooy sunu kër du genn numéro bi nga xam ne ci nga ñu mën a jotee di sunu numéro téléphone 943 54 92 mooy numéro bi nga xam ne mooy numéro téléphone bi incha allah. jërëjëf Serigne Cheikhouna jërëjëf yéen ñu topp programme Touba Xidma
seen émission doxantu tey jii nañu seesi woon daara Cheikhul Khadim mu nekk fii ci Touba Darou Minam muy daara joo xam ne nag ci alxuraan karim lay yëngu te dégg ngeen leeral li ci jëriñ def muy leeral yu am solo yoo xam ne noonu la yore daara ji kon nag ñu leen joxaat di daje ci suñu beneen numéro ci benn émission doxantu jërë ngeen jëf.